tous les membres de la délégation takku defar daaru di leen ziar di nuyu surveillants yi fi teew aussi madame Diagne madame Thiam ñu ngi leen di nuyu di leen ziar di nuyu élèves yi aussi vraiment di wax rek comme dégg suñu jàmbat ñëw nag fajal ñu loolu noonu jàng damm boobu ñu ñëw jàng ko tey andil ñu photocopieuse bële ngeen xam ne bu bees bële ngeen xam ne moom ngeen gis moom lañ ñëw jébbal si ñu moo waral suñu teewaay tey jotaay bii nii balaa ñuy di leen dalal jàmm waa école bi ñu ngi leen di dalal jàmm di leen sant bu baax nag ci action bi ngeen xam ne vraiment def ngeen ko parce que xam nañ luy photocopieuse di jar c'est nekkul loo xam ne lu yomb la waaw ngeen dajale seeni koppar seen mën-mën seen lépp seen doole ñëw andil ñu lii vraiment dañ leen di sant bu baax di leen gërëm gannaaw balaa ñu dugg ci xuus ci waxtaan bi dañuy wax rek ne waxtaan bi dañu bëgg a jox d'abord le proviseur mu dalal leen après ñu jox sëñ Abdourahmane mu présenter sa délégation waaw sëñ bi mu présenter délégation bu présenter délégation yi ba pare après proviseur ñëw ñu jox leen kaddu gi ngeen wax délégation bi wax ba pare seen membre délégation wax bu ñu waxee ba pare delloo kaddu gi waa école ñu tànn ci président parent d'élève dana wax professeurs yi danañ leen jox kaddu ñu wax danañ jox élèves yi aussi ñu wax jox également proviseur mu wax au nom de l'établissement bu paree ñu delloo kaddu gi ki nga xam ne moo fi teewal suñu kilifa administration le préfet mooy monsieur Diagne su ko defee ñu tëj jotaay bi ñaanalante donc noonu lañ ko bëgg a doxalee. di nuyu waa salle bi yëpp di nuyu waa Takku di présenté de délégation bi ma àndal muy waa Takku Defar Daaru muy sëñ Bathie Diouf ak sëñ Moustapha Mbacké ak Abdourahmane Samb ak soxna Maguette Diop soxna Batou Diagne ak sëñ Modou Lo sëñ Cheikh Abdoulo di nuyu waa salle bi yëpp di teew fi en tant que madame la maire mais en tant que coordinatrice Takku Defar Daaru di leen sant leen gërëm ba ci kanam ma dellusiwaat. di ziare mboolem kuréelu Takku Defar Daaru ci njiital Serigne Moustapha Sylla mi nga xam ne mooy président bi nga xam ne itam moo ko jiite ci àdduna bi yëpp. di ziare itam ñi nga xam ne ñi ngi ci kuréel gi te nekk ci diaspora bi muy Serigne Modou Kara Diop bu ñu ko ci tuddee mu yóbbaale ñëpp waaye di ziare suñu président d'honneur Serigne Abdou Samane Mbacké al imam moom Serigne Modaw Balla nga xam ne mooy président d'honneur kuréelu Takku Defar Daaru di ziare itam soxna Maguette Diop bi nga xam ne moo jiitee kuréelu mbootaay yi nga xam ne ñoo tënku te nekk ci biir Takku Defar Daaru suñ ko nuyoo rek nuyu nañ mbootaay yëpp waaye di nuyu waa social bi ci turu soxna Batou Diagne di siyaare coordinateur à niveau de local Serigne Abdourahmane Samb nga xam ne moom mooy coordinateur u Takku Defar Daaru fii ci Daarul Muxti ak li ko wër lépp waaye di siyaare responsable moral boo xamante ni mooy kilifa ak liggéey bi sëñ Bathie Diouf mi toog nga xam ne moom itam mën nañoo wax ne su kuréel gi doxee ba egsi fii bokk na ci ay taxawaayam ak yitteem ak mébétam mu kawe ak woyafam waaye Cheikh Abdoulaye itam duñ ko fàtte ndax jataay bi bu amee wax dëgg yàlla kuréel Takku Defar Daaru dina ko ci sant gërëm ko ci lool ndax Takku Defar Daaru kuréel la goo xam ne bi mu sosoo yàggut su ma juumulee weesuwul 2019 wala 20 boobaak léegi itam benn jubluwaay. ñu ne Cheikh Abdoulaye mii nga xam ne ci membre fondateur kuréel Takku Defar Daaru la bokk bi mu jotalee kilifa yi ne lycée Daaru Muxti kat professeur yii fi nekk comme ni ma ko waxee woon ca ndajeem ñun ak sous-préfet ma ne leen sous-préfet bii toog mooy kilifa ci dëkk bi teewal fi état bi waaye su ko koy daboon fii tey réunion bi bu ko eggalee itam su noppee day dem te buy demit du yóbbu dëkk bi da ko fiy bàyyi. kon lycée bi it professeurs yi fi nekk di jàngale dëgg la kenn gënu leen a bokk Daaru Muxti kenn gënu leen a dëkk Daaru Muxti waaye bari na ci ñoo xamante ne nii su leen fi koy daboon tey seen année bii di ñëw mën nañ ko jàngalee ci Kaolack wala feneen foo xam ne du doon Daaru Muxti waaye bu ñuy demit duñ yóbbu lycée bi dañ ko fiy bàyyi. suñ doomi dëkk ñoom lañ ko fi bàyyi Abdoulaye Wade mi ko fi defoon tabax ko bi muy dem da ko fee bàyyi ñeneen ñi fi jaar ñëpp dañ ko fee bàyyi kon ku fi nekk da nga fee nekk sooy dem da nga ko fiy bàyyi njariñul Daaru Muxti la ak doomi Daaru Muxti yi ndax mën naa génnee président de la république te ñu ngi ko ciy séntu te ñu ngi koy ñaan borom daaru ndax Sëñ Tuubaa ko ne woon lu ma am di nga ko am te ku ne gis na
président de la république boo xamante ne nii taalibeb Serigne Touba la kon ñi ngi séntu bis président de la république boo xam ne taalibeb Daarul Muxti la juddoo daaru yoro daaru màgge fi kon loola day farata lii day farata te mënut a ñàkk ci li ngeen doon def kon yaakaar naa ne nii ñu ko defee am na solo buñ noppee nag dajee fi di ko réceptionné daanaka mënoon nañoo wax ne jëru ko woon sax ndax jël ci sa bopp delloo ci sa bopp moom sant yàlla la waaye nag lii daa mënut a ñàkk ndax dina soññ ñi koy gis ñëpp xam ne takku defar daaru muxti la fi nekkal borom daaru la fi nekkal doomi daaru muxti la fi nekkal kon nag loolu ñi ngi soññ ñëpp ñi nga xam ne ñi ngi ci biir réew mi ak bitim réew fu ñu ci mën a nekk ñu jàpp ci kuréel takku defar daaru te xam ne takku defar daaru kat li ñuy dajale dañ koy delloowaat ci biir dëkk bi rek dañuy xool li nga xam ne dëkk bi yittewoo na ko maire war koo def te di ca def lam man autorité yi dëkk bi yëpp di war koo def te di ca def lañ man fañ ca mën a yem ñun doomi daaru muxti waruñoo toog di leen seetaan ak di leen xaar état yi di ci def lam man loolu lépp lu mu ci mën a doon ñun waa daaru it war nañoo takk suñu digg ba mu dëgër lañ ca man ñu ko ciy def ndax sëñ Saali wane woon na ci misaal ci jamono yu mujjug Ablaye Wade woo ko ba mu ñëw mu ne ko dañoo bëgg nga def ay tali Touba xam nañ ne buñ ko mënoon it yéen la war yëkkati juróom-ñetti milliards ñëpp gis ko dégg ko moom sëñ Saaliw mu joxe ko ca kon bu état dee defal daaru it ñun doomi daaru war nañoo jël lañ am donte ñaar dërëm la wala juróom la ñu jàppalee ko état bi mu defaat ko ci dëkk bi loolu jàpp naa ne lu waral la lu faratawu la kenn ku ne war nga koo def ci sa dëkk kon nag ñi ngi sant waa lycée bi di sant ñëpp di ñaan yàlla suñu borom nag lii nga xam ne tàmbali nañ ko mboolem école bu nekk daaru muxti it sa yitte ak sa jafe-jafe ñu xam ko te mën a am luñ ca def te def ko ca ndax loolu mooy suñ xemmemteef te incha allahu rabbi noonu lañ koy defee duñ tegg suñ tànk mukk te li dëkk bi bëgg amuñu ko te gëm nañ ne loolu ku ko def ku nekk Serigne Touba ngay dimbale maam Thierno ngay dimbale te dimbale maam Thierno mooy dimbale sa bopp ñi ngi sant ñi fiy jàngale di sant ñi fiy jànge di sant wayjuru ñi fiy jànge ak wayjuru ñi fiy jàngale di sant it kuréel takku defar daaru bu baax a baax a baax a baax di ko jox bàyyi bàcc mu wasaareel ñu ko ci mboolem takku defar daaru Cheikh Abdou ñu koy sant ndax bu ko déggoon sa ndemtalu ci mën naa am duñ ko yëg ba def ko kon ni mu ko waxee nii keneen ku dégg feneen leneen it na nga ko jotal ñu ngi ko war a jotal ñu taxaw ca def ca lañ ca mën a def kon ñi ngi jéggalu bu baax di gàttal kàddu yi di sant ñëpp di ñaan ndaje mii nag yàlla bu mu nekk suñ mujjantalu ndaje te ku fi teew ku nekk yal na la yàlla defal tawféex yi jéggal la sa rëcc yëpp ak say njuumte te fañ bëgg a eggale Sénégal rawatina Daaru Muxti yàlla dimbale ñu eggale ko fa te ñun ñëpp ñu fekke ko ñu ngi leen di sant di leen gërëm asalaamaaleykum wa rahmatullah. xam naa suñu soi moom wax na li ci matoon a wax daanaka leeral na kuréel gi xam na li ko tax a jóg moom matal na lépp li mu wax matal na sëkk waaw mbooloo la moo xamante ni daal dañuy boole li ñuy am maanaam ay reçu lay doon yoo xamante ni reçu bu ci nekk 500 francs lay doon bloc bu ci nekk boo ko boolee muy doon 25000 bloc bu ci def 50 reçu loolee ci lan dajale ba indi fi lii ci lan dajale it ba def yeneen ci dëkk bi comme ni ko waxee muy maternité bi muy yeneen ak yeneen ak yeneen waaw muy loo xamante ni nag ni ko suñu soi waxee suñu bopp lañ koy defal ndax man ci lycée bi laa jaar fi laa jàngee fi laa amee bac ñeneen fi leen jaar ñeneen fi leen jaar ca am réew moom boo defalee njàng rek defal nga lépp loolu moo tax di sant Cheikh Abdou bu baax ndax wax dëgg yàlla def démarche yi dox na ci jéego yu baree bari xaj na it moo doon doxit ba wax dëgg yàlla suñu borom defal ñu am machine qualité kon loolu lépp ñu ngi ciy sant di leen ko jébbal leen xamal ni nag suñu yéene yemut fii waaye incha allah rabbi moom fu ñu toll rek dañuy ànd liggéey bi waaw di sant nag proviseur ci liggéey bu am solo mi def ci lycée bi ndax yaakaar naa ni yéen ñi fi ne yéen a ma gën a xam naa ñun ñi fi ne ci dëkk bi xam nañ bi fi nee ba léegi andi nag yokkute ci dëkk bi ci lycée bi ndax su ma jumut bac bi rek mën na 78% xaw ma pourcentage bi su ma jumut war naa egg foofu waaw 75 virgule waaw boole kook am mention très bien am mention bien am mention assez bien kon loolu wane na ne qualité ngi fi kon nag wax dëgg yàlla luñ fi def it suñu bopp lan ko defal ni ko suñu saa waxee ndax waa dëkk bi ñoo fiy jànge suñuy rakk fiy jànge suñuy doom ak ñeneen kon daal ñu ngi leen di koy jébbal di leen xamal ni nag lu ndaw la ci suñu yéene waaw lu ndaw la ci suñu yéene waaw fas na neen kuréel gi daal lu ko tax a jóg mooy jàpp ci dëkk bi ci gépp wet rek waaw muy wàllu santé muy wàllu éducation muy wàllu fépp waaw kon daal xam naa ne suñu saa wax na lépp di ziar nag di wax ni wax ci turu sëñ Bàcc Diouf mooy kilifa kuréel gi te it lépp lu ñu woote it moo fay jiitu waaw kon daal xam naa ni moom kàddu yi moom noonu la woon rek. si waa association donc et aussi je ne sais pas si y a aussi des jeunes ñu fi nekk donc nuyu naa leen ñëpp et aussi les braves dames ñoo xam ne ñoo leen gunge parce que dañ leen di fàtte souvent ñu leen di nuyu tamit di rafetlu vraiment li ngeen def ak bu noble la ak bu rafet la lii moom ku ko gis nga xam ni
vraiment def ngeen loo xam ne lycée bi soxal na ko bu baax a baax a baax loo xam ne dafa bokk ci léegi ci liggéey école yi donc école bu soxla tey di def composition ou bien évaluation donc daa soxla genre machine yi yoo xam ne dana attan liggéey yu bari bari ci école yi donc vraiment seen association maa ngi leen di ñaanal rek vraiment ngeen continuer ci lancé bi comme EG nu mu ko waxee li ngeen def moom ñu ngi ciy teg seen suñu bët loolu moom leer na moom lamp yi moom dëkk bi moom leer na hôpital maternité bi moom gis nañ ko donc gis nañ ni ngeen di tàkkoo di liggéey aussi comme seen tour mu ko wootee rek tàkku liggéey daaru du noonu voilà defar daaru donc loolu aussi vraiment ci population bi lay ñëwaat encore donc bu ñëwee ci population aussi ñoo ci war a jàpp dugal ci seen loxo aussi ñu jàppale leen ci liggéey boobu vraiment maa ngi rafetlu vraiment seen généreux donateur loo xam ne vraiment yéen ñëpp ngeen boole seen doole ak seen mën-mën pour lycée bi mën a am lii machine bu toll nii ñun xam na luñ lan mooy njëriñam donc ñu ngi leen di remercier beneen partie bi moom mooy wax naa ko Abdourahmane su élémentaire bi xalaat leen damit ci élémentaire comme tey moom indiwuñu fi mais ma wax la ni ngeen xalaat aussi ci élémentaire bi jërëjëf maa ngi leen di remercier bu baax a baax. waaw wax dëgg yàlla lii moom duñ def lu dul di ko rafetlu en tant qu'élève parce que lycée bi dafa nekkoon lycée boo xam ni lycée bu mag la effectif bi bari na liñ soxla bari na en même temps ñu amoon problème machine photocopieuse kon Dieu merci ba ngeen dikkee jox ñu machine bu mucc ayib ne wax dëgg yàlla loolu moom dañ koy rafetlu bu baax a baax di leen si sant di leen wax ne wax dëgg yàlla kontaan nañ si lu bëree bari parce que mën naa ne demoon na ba damm mais damm bi defar ngeen ko kon ñu ngi leen di sant bu baax si acte bi nga xam ne def ngeen ko mu acte bu rafet buñ rafetlu seen liggéey si dëkk bi nag ñëpp dégg nañ ko wax dëgg yàlla xool gis la ñun ñëpp ñu ngi koy gis si dëkk bi di leen ñaan sa borom bi may leen tawfeex may leen taysir ba nga xam lépp lu ngeen si mébét rek ngeen def ko di ñaanal lycée bi tamit sa borom bi def lépp loo xam ni am nañ ko muy problème rek ngeen am kàttan ak doole ba defarul ñu ko di santaat bu baax ñi nga xam ne ñoo fi représenté lycée bi parce que tey mënuñoo jël parole ba bàyyi sans pour autant ñu remercier ñi nga xam ne ñoom ñoo fi nekkee lycée bi tàmbalee ko si monsieur le proviseur SG ak ñëpp ñi nga xam ne ñoo fi nekk ndax dañ fay liggéey lu rëy lycée bi dañ see gis benn rénovation boo xam ne mucc na ayib te loolu c'est grâce à eux kon loolu dañ leen koy santé bu baax lépp li ñu fi def rek dañuy wax ne yàlla ak seen toit yàlla na leen ko yàlla fay parce que gis nañ seen engagement si lycée bi gis nañ fi ñu bëgg xam am nañ di cofeel lycée bi dem sa kanam te loolu noonu sa borom mi ngi leen si jàppale parce que ren résultats yi ñu am rek ay résultats d'excellence la 75% yombu si au niveau national sax kon loolu moom déjà ñoom proviseur wax dëgg yàlla dañ leen si sant bu baax a baax di leen wax ne sant nañ bu baax élève lañ de fi lañ jaar yàlla def na am nañ bac mais incha allahu rabbi lépp loo xam ni lycée bi mi ngi koy soxla ak lépp loo xam ne ñu ngi koy liggéey incha allahu rabbi ak fu ñu mën a nekk bu ñu ko suñ dund mayee danañ teew te incha allah danañ ci def lépp lu ñu mën di santaat bu baax suñ proviseurs yi tey bu ñu amee bac yàlla ak ñoom la ñu ngi leen sant bu baax di leen wax yàlla na yàlla defal taw ñoom it jàmbaar nañ bac dëgg yàlla lycée Darou Mouhty moom proviseurs yi am nañ lu ñu leen xoolee vraiment loolu moom ñu ngi leen koy seede yéen ñëpp ay professeurs yu nangoo sonn lañ yu nangoo jàppale seen élèves lañ kon yaa ngi leen ñaanal tawfeex ak taysir rek comme li ma ko waxee woon rek yéen daa ko defee Daaru moom dañ leen di bàyyi ak sëñ Tuubaa borom Daaru mu defar leen parce que defaru ngeen ba pare ku nekk si yoonu baax moom jërul ñaar suñu borom bi dana ko si jàpp ñu ngi leen ñaan sa borom bi gën koo tawfeex rek lépp loo xam ne séntu ngeen ko rek mu kawe seen njort kon ñoo ngi wàcc foofu suñu cadre rek xam ne mi ngi bokk ci Takku Defar Daaru bokk ci membre fondateur yi yore commission bi ñuy wax commission juif yi ñun nag dañoo baaxoo balaa ñuy def fenn dara dañuy def ay réunion donte ñi extérieur lañ nekk ñi nekk Dakar ñi nekk Daaru mais fexe nañ ba am benn plateforme boo xamee ne chaque samedi wala 15 jours chaque 15 jours bu nekk ci benn tombé ci samedi foofu la ñuy defee suñuy ay réunion par internet bu ñu defee benn réunion ci lañ xalaatoon ne am nañ ay projet pour lycée mais fépp fu ñu am projet tamit dañuy dem laaj leen lan moo gën a nekk urgence ci lañ def ay démarches ñu jokkoo ak Mor Mbacke Thiamale laaj ko mu xamal nañu ne daal instant bi moom li nga xamee ne moom mooy seen soxla bi nga xamee ne moo gën a jàmp machine photocopieuse la. dañ ko indi comme problème de urgence biñ ko kiyee tamit ñoom dañoo jàppoon ne dañoo waroon a xaar ba projet yooyu ñëw ñu boole ko ci après ci laa leen wax ne comme ñoom dañoo am projet pour ñoom te ñoom jàmbat nañ lii te ni ma ko déggee daal seen jàmbat lu daar buñ ko mënoon a indi moo gën
après ci lañ def ay démarches ci njëgalu président Moustapha Sylla ak jëwrin Kara Diop ñu def ay démarches ba andi machine bi tamit bi ñu koy jënd dañu wax ak ñoo xamee ne ñuy jaay lu baax lañ ci lañ gis ak benn technicien bu nekk Mbàkke mu commandé ñu ko Dakar andi ko bi ñëwee ba Daaru Musi sax ci la ñu sekk nañu kii xam nañ ko parce que moom moo ñuy dépanner machine yi yaakaar naa keroog jour bi ñu ko indee wax na parce que bi ñu waxee waa lycée ñoom ñoo taamu woon benn mu ne ma boobu dafa xaw a ancien nañ jël dernière génération bi moo gën a nekk qualité parce que keroog yaakaar naa su ma juumul mi ngi wax ne 1 minute bu nekk mi ngi ciy tiré par 45 passes oui waaw 45 copies par minute aussi am na yeneen ak yeneen par recto verso mën na ko def comme dafa baax xam nga keroog jour boobu bi mu ñëw buñ sañoon tey dañ koy indiwaat mais comme liggéeyam amul suñ sañoon dañ koy indiwaat mu présenté machine bi mais machine bi daal wax dëgg yàlla li mu man bari na trop loolu nag moom comme li Abdourahmane wax rek ñun defaluñ ko suñ bopp parce que man bi ñuy andi machine bi man xamu woon ne sax sama jarbaat mi ngi fi woon te xamu woon ne ren la war a def bac parce que nekkuma fi woon dama génnoon bi résultat yi génnee laa gis yaayam istati ko ma ne ko kii sa doom bi la mu ne ma waaw muy Mouhamed Diop kooku parce que yaayam sama cousine la papaam ak sama yaay ñoo bokk ndey ak baay kon dèjà li mu doon wax day ñëw parce que nit ki lépp loo xam ne yaa ngi koy def ko ngir sa dëkk mais bul xalaat lan ban avantage après dafa am doomu dëkk bi yoo xam ne dañoo pare pour lépp loo xamee ne am nañu pare pour dëkk bi ñoom itam ñu def ci seen ñaq pour dëkk bi mën a am li mu bëgg di gàttal wax ji di ñaan yàlla tamit comme ni ko kii waxee ñu ñaanal yéen ñi nga xamee ne yéenay jàngal ndaw ñi parce que xale ki koy yar moo ko mën a dimbali te itam ñoom itam ëllëg fu ñu dem di ngeen di sonn si ñoom après lañ koy xam kon ñu ngi ñaan yàlla suñu borom mu def ci lycée bi barkeel ñi nga xamee ne ñooy jàngale xale yi fi jóge tamit ni ko Abdourahmane Samb waxee du caage ne nga nekk président rek moo kii mais man nga nekk lu dul président ba pare jariñ sa dëkk lu comme président mënul jariñ di soññiwaat suñu bopp tamit di soññiwaat mbokki soxna yi ndax ñoom laa fi teewal tubaarakàlla li ko sëñ Abdou Samad di waxee waa leen kumba jigéen ñi waa leen kóor góor ñi waaye waa leen kóor góor ñi jigéen ñi waa leen kumba góor ñi waaw ndax kuréel gi moom fu mu àgg ginnaaw yàlla du li ma nekk ci soxna yi tax nag ma faral leen yàlla ak jigéen ñi la ndax mboolem mbootaay gu nekk ci Daarul Muxti yaa ngi tënku ci kuréel Takku Defar Daaru weeru jot bu nekk jàppal nga maam Thierno bis boo xamante ne maam Thierno nga koy wooteel mboolem ku bokk ca mbootaay ga far force la da nga dagg téeméer bi nga xamante ne moom la ñuy def ci kuréel gi muy blog yi sëñ Abdourahmane Samb doon wax blog yi xam naa juróom fukki xob lay def day doon juróomi junni weer wu deewu nekk maire mbootaay bu nekk da nga ko dajale sa mbooloo dagg ko indi ko carte membre tamit 2000 francs la mbootaay gu ci nekk ak membre yi bari na ci ñoo xam ne am nañ ko di wëlbati waa nag di soñ nag suñ mbokki góor ñi tamitam nag ñu jàpp ci kuréel gi nag ginnaaw yàlla fu mu taxaw àgg fat fii ci Daaru Musti gii ñi ngi gërëm tamit waa kaw gi loolu dañ ma koy tere waaye moom laa tàmm di leen jaajëfal ndax kuréel gi ci ñoom la sosu ñu doon ci jàmbaar loolu surtout nag Serigne Modou Kara Diop ñi ngi profité tamit di sant sëñ Moustapha Sylla waaye nag suñu baay bàcc Diouf mi kenn du moom ndax fu kuréel gi ak ginnaaw yàlla moo ko sëñ Moustapha Mbacke mi ñoo ko fa àggale ndax na man de bi may dugg ci kuréel gi laa leen fekk waaye seen taxawaay bañ duggee ba léegi benn taxawaay la muy nu kuréel gi jëmee kanam lii soxlay daaru ñu taxaw ci guddeeg bëccëg suba ngoon foo leen gisee ñuy waaxu dem rek ñii fi toog nii muy waa social soxna Awa Bata Diagne ñoom ñoo yore wàllu social bi comme lu ñuy joxe ci social ci koor geek ñi ñuy jàppale ñu xaw a wéradéeg comme luy social daal ci gàttal ñu seen loxo jot seen ginnaaw lépp Awa Bata Diagne ak soxna Asunaar Lo ñoo ko yore bu dee wàllu mbootaay la man maa nekk seen kanam soxna moomi ñaami tamitam tubaarkàlla kenn demut ba ko ndax moom kuréel yi mboolem fu poste nekk rek loxoo ma nga ca biir ak mboolem ñi ci bokk ñëpp dañoo tënk loolu ndax ñoom ñoo teew nii sëñ Abdourahmane Samb tubaarkàlla njit lu man njit ndax loo ko yen ma yenu ko dafa mu tool tamitam moom kuréel gi jëme kanam rek mooy li ko ñor di profité wa daal xam naa kàddu yi moom macha allah li fi jaar ba jàll mënumaa wax lu ko sut waaye ñu ngi soññiwaat suñu bopp ñun soxna yi waaye di soññiwaat suñu bokk tamitam góor yàlla rawat na ndaw ñi ndax yéen ndaw ñi moom kuréel gi luñ fi tàmbali ci yéen lay tàmbali ci yéen lay yem ndax xam naa ne man mi ci gën a doon gone sama wàllu wéy na exemple baa ngi nii ci machine bii nii ndax tey ku ma ci doon def loo dara mënu ma ci dara xawma ko ci tamitam lu dul machine la xam naa ne mi ngi nii seen yitte la kon yéen la ñuy liggéeyal
kon yéen war ngeen a futtikuwaat amaat beneen taxawaay bu bees ci kuréel gi te dañ leen cee soxla lool ndax bari na ci yoo xamante ne xañ na suñ xam-xam àggu fa wala suñ doole àggu fa suñ mën-mën àggu fa kon yéen ndaw ñi tamit amaan ngeen taxawaay bu mat sëkk moo xamante ne war ngeen koo taxawaat ci liggéey bii. Je me rappelle bi ñu ma affecté fii en 2021 bi ma njëkkee egsi dama ni censeur rencontré ma dajaleel ma toutes les cellules d'animation pédagogique yu nekk ci école bi cellule bu nekk na la wax ban problème la am ci école bi ma xam censeur rencontré cellule anglais cellule philo cellule PC SVT professeur yëpp mu rencontré leen bi ñu paree ba ma jot PV des différentes rencontres li ma ci gis luñ ma wax luy dellu si waat di dellu si waat si seen ay doléances mooy reprographie dañuy soxla des fois ay support pour mën a jàngale ci classe mais des fois machine day panne ma ni leen ma jël engagement si kanam professeurs yi en réunion sama première réunion bi ma def ak ñoom ni leen bu fekkee ni lii rek moo doon seen ay jafe-jafe jàpp leen ni ba may jóge Darou Mousty dootu leen ko jàmbat je me rappelle année boobu damaa jël xaalisu inscription élèves yi dem jëndi ko machine te dañ koy tere dem jëndi photocopieuse ñu ne ma lan la école bi di fonctionner man leen yàlla baax na lan leen dem rek donc boobu ba léegi yàlla ñuy dimbali ñuy soox aussi di jànkuwanteeg ay difficultés mais xam nga lycée léegi dafa toll foo xamante ni mënatoo dem sans partenariat mënatoo gérer un établissement scolaire fi mu ne nii sans les partenaires ak les partenaires maintenant ça commence par l'association des parents d'élèves c'est les premiers partenaires de l'administration scolaire te président parents d'élèves yooyu mais yéen la mooy yéen donc lii ngeen def jënd photocopieuse bu bees tàq photocopieuse bu mucc ayib parce que c'est une photocopieuse boo xam mën naa toog sama bureau envoyé par wifi un document mu imprimer ma ko directement te du ma déplacé wu. c'est multifonctionnel. c'est un appareil multifonctionnel de dernière génération. honnêtement. su ngeen jëlee xaalis bu toll noonu def ko ci photocopieuse pour dimbale lycée Mame Thierno Birahim Mbacké c'est parce que bëgg ngeen seen njaboot réussir sëñ bi wax na ko léegi nii man dañ may ak kayit dama fi indi même su ma bëggee dëkk daaru yi même bu dee dem naa ba bëgg rester à Darou Mousty mais damay retraité école bi keneen na koy jiitaat professeur surveillant général mais dëkk fi Kaolack la dëkk même bu bëggee dëkk daaru day retraité donc xale yi ñooy continuer di fi jànge njabootu Darou Mousty ñooy continuer lycée bi donc bu ngeen yëkkatee lu toll nag ay matériel de cette valeur def ko ci lycée bi vraiment xam ngeen ni bëgg ngeen dimbali Darou Mousty mais aussi bëgg ngeen seen njaboot réussir parce que professeurs yi bu ñu amul support seen cours yi duñ ko mën dérouler ni mu waree te support pour ñu am ko mooy il faut que ñu am machine boo xamante ni day tirer documents yi ñu soxla yëpp donc ñu ngi leen di sant bu baax di leen gërëm di ñaan suñu borom seen association bi yàlla na gën a jëm ci kanam te incha allah day gën a jëm ci kanam sax parce que moi j'ai l'habitude de dire gis nga nit jëfagul lu baax ba lu bon fekk ci Dieu est juste yàlla dafa juste nit jëfagul aussi lu bon ba lu baax fekk ci gis nga même nit di jëm si lu baax sax dafa am solo même boo amul les moyens mais yàlla dimbali nañu quand même ba on a fait presque des meilleurs résultats de l'académie de Louga yàlla na jëm kanam te li ñuy may aussi ñun ñu gën a sawar ci liggéey bi li ñuy gën a may ñu gën a sawar ci suñu xarañteef mooy gestes yu mel nii di gestu gis ni kat am na nit ñoo xamante ni ñu ngi ñuy jàppale ñu ngi leen di sant bu baax di leen gërëm di leen ñaanal yàlla yal na yàlla dolli leen yokk leen ba ngeen yokk Darou Mousty comme j'ai l'habitude de dire dafa war a raw maa ngi koy waxtaan ak léegi bi sëñ Abdou Samad ñëwee ñuy def suñu pose première pierre suñu jàkka ji def ni bi suñ tubaab noppee jàngale Mame Thierno Birahim la ko jox kon lii sa Darou Mousty njàng daf fi war a am bañ fi ñëwee ba léegi nag si loolu la ñuy xar suñu tànk tubéy ñun dañu allier dañu boole ce qu'on appelle yar ak defar xale bi parce que aussi boo xoolee depuis ces dernières années lycée Darou Mousty bu ñuy citer les mentions très bien da ci bokk ñaata lycée ñooy ba ñu ubbee ba léegi def nañ plus de ñaar fukki at mosuñu am benn mention très bien te Sénégal defe naa 128 mentions 128 mentions très bien yi am si Sénégal lan mooy ñaata lycée nekk Sénégal buñ ci tuddee Darou Mousty mais sant suñu borom donc ngeen gën ci jàpp ñu ngi leen di ñaanal ngeen gën a jëm ci kanam di santaat bu baax aussi ñi nga xamante ni encore une fois ñoom laa seqal liggéey ñu dëkk ci dëkk bi leen mais ñu bëgg dëkk bi leen aussi ñu ñuy jàppale man léeg-léeg
ñu ni proviseur dafa bari ay pexe mais c'est que pexe yi ci ñoom lay jóge rek ñoo ma gën a xam daaru bi ma ñëwee dama leen di woo man leen xool leen daaru bu si kan moo fi ñoo fi nekk ñoo xamante ni mën nañ def seen loxo ci école pour école mën a jëm kanam léeg-léeg ñu jox ma tur ma woo kooku ni ka lycée bi mi ngi nii seen lycée la soxla nañ nangam ak nangam ñoom aussi taxawuñ wax dëgg yàlla def si démarche yoo xamante ni li ñu bëgg dañ koy réaliser te duñu sonn di remercier encore une fois Mor Mbacké Thiam vraiment c'est mention spéciale à lui moi je me rappelle depuis ma ñëwee fi ba léegi même l'idée de cantine scolaire moom taxoon na ma gën a am fit dérouler cantine dama daan toog ba mu yàgg mu diri ñaari saako ceeb ni ma dama woo sama benn grand bu nekk fee rek yónnee na ma ceeb mi ngi noonu il se tue pour le lycée day rey boppam pour lycée bi jëm kanam donc ku mel noonu bu jotaay mel ni amee baax na nga sant ko remercier ko gërëm ko monsieur Abdourahmane Samb association bi sëñ Diouf ñu ngi lay ziar bu baax a baax di rafetlu teewaay bi xëy na âge bi permettre ko mais nag bëgg lu baax rek moo tax nga jiite association bi donc ñu ngi lay ñaanal yàlla may la may gudd fan ak wér te yàlla yàggal taxawaay bi ñu dudd ban naan Daaru Muxti réaliser ngeen fi ay réalisation xam ne kenn mënut ko lim te yomb na suñu borom yàlla na leen ko yàlla defal di naan yàlla na leen yàlla gën a barkeel seen njaboot it parce que li ngeen di jëf ni it jëfu leen ko ngir dara da ngeen ko jëf aussi ngir dëkk bi jëf ko ngir seen njaboot gi nga xam ñoo nekk ci école bi réussir nekk dans de bonnes conditions de travail xale yi bàyyi leen xel ci ñii li ñu def la dame laa wax na ko léegi nii da ngeen war a impliqué wu dans l'association ngeen jàppale leen 500 francs par mois yéen kenn ku nekk mën ngeen et vous lancez ça dans vos groupes yi ngeen am au niveau de l'école vous vous impliquez pour la promotion de cette association ce qu'ils ont fait là c'est pas évident mais ils l'ont fait pour venir en aide au lycée et xam ngeen yéen conditions yi ñu doon travailler ren dañu mujj di utiliser le risographe pour tirer les petits nombres te loolu yàq la. comme ni nga ko waxee rek man maa fi teewal tey monsieur le sous-préfet qui est empêché monsieur le sous-préfet nee na bu fekkoon tey amul teq-teq moom mooy am moo fiy teewal boppam parce que gis na lycée bi ni mu ko ñoree d'abord xëy na suñu cadre dina jëm ci d'abord ci lycée bi d'abord wax ci lycée ba pare soogee ñëw ci association bi. man takku defar Daaru vraiment daf ma sax impressionné parce que li ma jëkk xam ci association parce que dan ma fi affecté en octobre 2023 bi mais octobre 2023 ma ñëw novembre donc c'est la jëkk dégg association bi mu dégg association bi ngeen doon def benn activité au niveau de la rajo ngeen nekkoon di bale kii bi ruelle yeeg yooyu si laa expliqué si leen ma expliqué association bi si noonu aussi lan ma man def naa association ki laa si gën a min madame ak asnaar mu ñëw tam wax ma lu bëri si association bi si laay dooree comprendre man ko man de xaw ma bis ni ki tey man mi membre laa defal ma nekk si association bi ba tax na gis nañu vraiment seen réalisation yi ngeen fi def yëpp man réalisation bi ngeen def sur le plan d'abord environnement sax parce que wax ngeen fi tudd ngeen fi reboisement benn tudd ngeen fi aussi sur le plan de la santé yéen a ngi jàppale hôpitaux yi dimanche district bi si maternité te ñëpp xam nañ ni aussi loolu jigéen ak ni mu war ak yooyu yëpp nga xam yéen xalaatu leen dara lu dul maternité bi te loolu boo leen ko defee def naa seen dëkk seen bopp ngeen ko defal. wax ngeen fi aussi si waxal cadre de vie muy électricité man boobu fekk na ma parce que dem naa ba fekkoon ci kii bi te li ma gën a yéem mooy keroog bi ngeen di def seen mooy bi ngeen di recevoir lampadaires yi da ngeen ci boole aussi defaale si benn brochure defaale benn bilan financier bu exhaustif expliqué ba ku nekk mbooloo mi ngeen jox ko ngeen xool ma xool bi may comparé ma xool gis kii bi gis financement bi gis aussi ma ni vraiment mbooloo daal mooy doole waaw gis aussi ni ngeen taxawee ci kii bi gis naa aussi affaire éducation moom mi ngi nii ba firnde baa ngi nii li ngeen def ci éducation li ngeen def tam ci affaire sociale bi man ump ma parce que def ngeen ci lu bëri parce que man ci social bi laay yëngu gis naa collaboration aussi ñoom bi ñuy def ñoom ak centre social bi mi ngi nii chaque mois de Ramadan non seulement
il faut participer dañ naan ma yow CPRS xoolal foofu nga tànnal nu ay nit ñoo xam ni yellool nañu kii bi nga ñu boole leen ci kii bi te chaque année dañ koy def te loolu mu nekk loo xam ni man dama koy rafetlu te nekk nga parce que association loolu la parce que association par rapport ak état ñoom dañu xaw am différence bu rëy parce que c'est une association bénévole d'abord mais xam nga état moom ay mbiram gaawul yéen association yéen li xam ne état moom balaa mu koy def dafay yàgg yéen rapidement avec vos maigres moyens mën ngeen ko def te loolu vraiment ñu ngi leen si jaajëfal bu baax di leen remercier di wax ni toujours damay am sama kàddu day dem toujours si Golbert Diagne xam ne ku nekk xam na ko fii Ndar day wax toujours benn wax lay wax naan dëkk si dëkk bi moo ko gën te yéen vraiment si ngeen nekk. di indi kàddu yu monsieur le maire ak cant gu ma xam ne envoyé na message léegi nee na ma jot li leen ko parce que nee na vraiment mi ngi remercier lycée Darou Mouhty parce que nee na seen taxawaay rafet na trop parce que ku ne xam ne ndaw mooy defar réew ëllëg te yéen a ngi saytu ndaw yi di leen jàngal ni mu waree di yar xale yi yamu leen ci jàngale dong waaye da ngeen cee boole di yar xale yi nee nag lépp lu ngeen nekk suba ba ngoon jot moom mi ngi ci. maa ngi nuyu nag suñ conseil municipal yi nga xam ne teew nañ fi muy soxna Coro Cissé ak soxna sëñ Malick Ñing ba ci Mor Mbacke Thiam mii tamit ñu ngi koy sant ci ba mairie di ñëw nag di sant nee na mi ngi sant waa takku defar daaru yi ndax takku defar daaru moom da cee bokk 2020 biñ ko sosee la ci bokk dagg carte comme ni ko ñëpp yi dagge waaye tamit dafa yemul ci loolu lépp projet buñ teg te nga xam ne rek maire war na cee dugal loxoom moom dugal na ci loxoom ba ci lampe barki démb bi 5 millions la ci def ndax lampe buñ monté rek moom moo fay pour ñu yéeg moo defar ko hôpital bële maternité bi moo ko occupé lal bu fa nekk ak lu fa mënti nekk rek maire ko jëlee indi ko fi kon nag nee na moom mi ngi ci seen kanam mi ngi seen ginnaaw parce que dañuy dugal seen loxo ci loo xam ne domaine mairie la kon nag lépp loo xamante ni fi ñu koy def ci dëkk bi rek moom da koy ànd ak ñoom kon nag du mën a def lu dul sant leen man tamit dinaa indi sama cantu bopp parce que man ku ne xam ne ne man parent d'élève laa monsieur Sonko mi yaakaar naa jàng na sama ñetti doom mooy ñi am na ci ñoo xam ne sax génn nañ dem extérieur dem jàngi kon nag man xam naa seen taxawaay ci dëkk bi kon nag ñu ngi leen di sant bu baax a baax yow kii moom ñoo dëkk monsieur Diagne xam naa li muy def ci dëkk bi yëpp xam naa ko kon nag ñu sant naa ñëpp gërëm naa ñëpp di santaan nag jeunesse bi ndax ñoom vraiment jàmbaar lañu ndax ku ne xam na ne lycée bi ni mu soree waaye muy taw mu tàng ñu ngi am na ci ñoo xam ne dañuy jéem a dox wala ñuy yéeg sareet di wàcc di jàng si kon nag ñu ngi leen di encouragé ngeen gën a jàng parce que ndaw mooy defar réew ëllëg kon nag ñu ngi leen di sant baax di sant ñëpp di gërëm ñëpp asalaamaaleykum